Nabou allo Daas lan nga bëggoon dooli gars yi dem nañ tey tribunal retour de parquet loolu bëgg a dooli après Zeynab ñëw ñu yeewi ko moom it suba day dem tribunal comme ça ñu ñëwaat si Fama ak Françoise ñoom ñu yeewee ko ñu bàyyi fi ñun ñii nag nga xam ne mooy loolu ruubekat yi mag yi jaajëf encore gars yi si tapotas bi ñu ngi si 3 millions 800 tapotas jërë ngeen jëf la famille s'agrandit tous les jours mu ngi noonu jaajëf Nabou bisimilah. voilà salaamaaleykum maa ngi lay nuyu Kali di nuyu ñi ma fekk ci panel bi yëpp donc damay rebondir déjà si li Françoise Hélène Gaye wax ma sœur que je suis avec beaucoup d'intérêt. Françoise wax na lu bëri wax na si par rapport à sa cicatrice à la main même par rapport ak seen triangle bi nga xam ne elle a invoqué la jalousie de Nabou par rapport à Aziz et à Wali. Voilà donc man foofu li ma fay apporter sama grain de sel mooy ni que aujourd'hui la loi dafa am na muy tëddee pour juristes yi ak pour ñu yàgg topp des choses criminelles des trucs comme ça tey par exemple si kii bi ci reportage yi ma dégg tey par rapport au tribunal ñu ngi wax ni que son téléphone a été détecté au moment enfin si lieu du crime bi détecté nañ téléphone localisé nañ téléphone bi ci lieu de crime bi en même temps aussi mi ngi doon jokkoo ak ñiy def ñaawteef yooyu noonu donc ça veut dire que aujourd'hui aux yeux de la loi elle est complice si association malfaiteur même si deful en fait dans la loi faut comprendre am na ñiy def am na ñi ànd ak ñi def am na ñuy yëg ji def lu ñaaw donc loolu yëpp dañ koy qualifier en disant que dañ koy boole ci association de malfaiteurs te loolu rek dafa ñaaw c'est-à-dire que je le dis et je vais le répéter ak bu ko justice setalee sax ak nu mu mën a demee Nabou elle sera traumatisée à vie parce que Sénégal soo deful sax dañ lay def loo xam ne defoo ko jël sa cas aggravé ko rawatina sa tur bokk ci dossier yu mel nii surtout ci une jeune dame boo xam ne elle a eu un parcours comme tout le monde le sait elle a eu un enfant à 15 ans donc ça veut dire que aujourd'hui nga am un enfant vraiment étant mineur déjà c'est un gros problème sociologique parce que daf lay déranger parce que di nga dégg lu la naqari donc en fait di nga am benn mal-être boo xam ne day nekk ak yow tu sais le passé revient toujours Kali au galop nul ne peut échapper à son destin mais nul ne peut effacer son passé tey loo xas ba romb àdduna du neex mukk ba nga jël gome ko ba nga jël feuille bi xotti ko donc moom Nabou moom moo waroon xam ni que elle a eu à faire des erreurs dans sa dans la mesure du possible c'est-à-dire qu'aujourd'hui man mi yàgg xeexal jigéen dans ce combat-là je ne peux pas être avec Nabou je ne peux pas être avec elle parce que être avec elle serait vraiment de encourager les faits benn ak aussi gëmm ci li jot a am parce que tey Aziz il a plein d'amis Aziz Dabala bëri na ay xarit Ndeye Gueye xaritam la on a eu des danseuses il y a eu tellement de monde aujourd'hui au tribunal ñoo xam ne ay xaritu Aziz lañ teg woowuñ ci kenn justice woowu ci kenn justice ñim si woo mooy ñi nga xam ne bokk nañ ci ñi ko fekkee ba yëgoo nañ ak ñi ko def donc pour moi Nabou c'est déjà incriminé léegi nag parler sur ce cas tous les jours ne fera pas changer les choses dañ ciy waxtaan nii rek mais du changer li am ba am mooy jigéen la am na fu mu jaar waroon na moytu yenn yi man ci man warul am aisance ba nekk ci këru nit ki jusqu'à certaines heures c'est vrai que ay xarit lañ mais xarit dafay am heure déjà loolu def lay wan ni que elle avait pas un bon environnement elle n'avait pas une hygiène de vie Kali soo amee hygiène de vie da ngay yeewu sa kër dem def say tournage soo paree nga ñibbi nga toog ci sa wetu njaboot tey bu defoon loolu noonu turam du nekk ci affaire de crime parce que quoi qu'on puisse dire on parle d'un crime organisé on parle de double meurtre on parle pas d'un anniversaire ou je sais pas c'est pas quelque chose de joyeux tey kii ñu faat c'était aujourd'hui un pilier maanaam responsable de famille cool yi moo fi bëri rek mais ci ñun ñi tey yaayu Aziz kenn du ko fekk fa mu tëdd di ko jox 100 francs Mali weer bi dina dee du gis ceeb du gis dara parce que moo nekkoon seen soutien de famille donc au-delà de ça elle a brisé une famille te loolu noonu il faut que mu payer les pots cassés
elle doit payer les pots cassés parce que ça doit servir de leçon aux filles qui veulent la célébrité ñu xam ne siiw am na ay inconvénients mais am na vraiment des côtés yoo xam ne c'est très novice c'est très néfaste am na côté yoo xam ne tey siiw neex na ngay nekk ci série en prise di jouer ses rôles nga am ay fans mais am na côté boo xam ne bu démb doon tey da nga naan bëgguma siiw du jàmmi boroom suñ ko waxee yii ñoo tax. Moi je suis sur les réseaux yàgg naa am ay mauvais moments ci réseaux sociaux yi te ba léegi dañ ma koy fàttali à chaque fois su ma bëggee wax dañu ne ma yaa fi doon saaga sa yaay yaa fi doon donc ça veut dire que les Sénégalais n'oublient pas ils n'oublient rien du tout dañuy xaar au moment où tu seras mieux portant ñu lay fàttali say yu bon yi nga defoon wala ñu lay fàttali say maladresse parce que nul n'est parfait et surtout pas au Sénégal donc moi je pense que la première chose à faire déjà waa këru Nabou bi ñu fexe jël xale bi utal ko un suivi psychologique je parle de la fille de Nabou elle doit avoir dès maintenant un suivi psychologique pour ñu bëgg a jàppale Nabou ni ñu ko mën a jàppalee mooy utal doomam bi benn psychologue parce que c'est bientôt octobre léegi octobre jot octobre c'est quoi c'est la rentrée des classes tey xale bi dina dem jàng école toog ci ay moromam di foo am lu mu wax nit mën na ko yow dimbali ma sa yaay mi nga xam ne reykatu nit la allah kulli al baat boobu dina ko dégg donc l'État ce que l'État doit faire mooy prendre en charge la famille de Aziz jéem leen utal subvention par mois parce que moom moo nekkoon seen pilier de famille te je pense pas que dina am keneen ko def vu que c'était le seul à le faire utal doomu Nabou bi benn suivi psychologique beneen bi ci topp na yoon def li mu war a def nañ jël Nabou jàpp ko tëj ko parce que loolu la mérito parce que le fait que téléphone am nekk ñu localiser téléphone am ci moment du clip et puis man li ma gën a ce que je dis tout le temps mooy la sérénité comment elle peut être aussi sereine et les gens sànq mbaaya mi ngi naan ki nga xam ne dafa kuy sa bàyyi doom bàcc ci seeraas et tout du ma dugg ci détail yooyu noonu parce que j'habite dans la banlieue et je ne veux pas me créer des problèmes mais faut comprendre faut nga dugg dem ba ci source bi nga xool source bi parce que man Nabou Kébé dëng naa bépp dëng mais sama fit eggul fenn fi honnêtement pour dire vrai sama fit eggul fenn fi à 15 ans j'ai des choses que man je m'attends je romb naa 15 ans c'est vrai mais à 15 ans sama xel nekkul woon ci yooyu yëpp boo ma doon fekk école maa ngi doon di tilim di daw di dàqe di élastique di bind ay lettres di def yëfu dof parce que à 15 ans pour moi c'était l'école mes copines patati patata c'était pas aller rencontrer des hommes et pouvoir tomber enceinte à si bas âge donc Nabou faut comprendre qu'elle a eu un passé assez difficile elle s'est forgée dans la rue donc l'éducation de la rue lii mooy finalité bi képp ku jël mbedd def ko sa kër nii ngay mujjee doo mujjee ci lu la neex di nga teg gàcce sa njaboot di nga teg gàcce sa famille donc dëgg bi dañ koy wax rek te dee Aziz ñi moo xam bëri nañ te loi bi état bi convoqué wul kenn gendarmerie convoqué wuñ kenn ñi convoqué dañ leen a laale man nag li may wax sénégalais yi mooy ñu tempérer ci sujet bi ñu xam ni que elle a une fille qui est présente sur les réseaux sociaux j'en suis sûre que dina déglu live wala dina ko gis et honnêtement man je me mets à la place de sa fille parce que xam naa ne du yomb pour moom mu nekkati Sénégal du yomb pour moom mu dundati Sénégal parce que àla kulli aal dina ko dégg même bu demee ba am borom kër dina dégg sa yaay mës na def lii donc elle doit avoir un apport psychologique par rapport à ça beneen bi ci topp affaire de xaritoo moi je l'ai toujours dit avant may wax xaritoo sax damay wax ci li Ablaye Diop xaas wax sànq dëkk bi dañ ko war a raxas dëkk bi du ndox ak omo moo koy raxas dëkk bi lan moo koy raxas mooy ne ku nekk nangul ku nekk li ko yàlla may na Nabou Dash nangu li yàlla may Kali na Kaliphone nangu li yàlla may Nabou Dash loolu mooy pilier dëkk bu war a dem loolu mooy stabilité dëkk mooy ne ku nekk nangu ni que étoiles yi duñu benn wërsëg yi duñu benn am bi duñu benn te mayu yàlla yi duñu benn ça c'est la base mais tant que Sénégal nit ñi nanguwuñu li nit ñi am ci nii lay mujj ci pression sociale man dama doon ànd ak Kaliphone léegi mi ngi France nekk ma France xaaral ma jéem yàqal ko non loolu moo ñu delloo ginnaaw te ça c'est courant képp kuy liggéey Sénégal yaa ngi dund loolu que nga liggéey que nga ñàkk liggéey sa biir famille sa entourage il y a une question de jalousie qui est là les gens sont jaloux sans même se dire que tey nit mayul dara boppam lu waay am fi yàlla moo la ko may muy daraja muy tur muy poste muy kër muy oto lépp lu fi nit may am yàlla moo la ko may kenn sàkkul boppam te kenn mayul boppam mais Sénégal problème de jalousie bii du mës a réglé wu ça commence
Ça commence dañ ko doon lam-laame di ko ngun-ngunee ci suuf mais ça commence à éclater au grand jour. Les gens sont très jaloux dans ce pays-là tellement que yow da ngay man des fois c'est vrai que les gens me disent Nabou t'es trop parano. Je suis pas parano mais je me dis que man dama koy dund à longueur de journée. Par jalousie on invente des choses sur toi. Par jalousie on essaie de te bloquer. C'est tellement présent que fee yi bu amee man du ma tiit man ça m'a pas choqué. La jalousie derrière ça m'a pas choqué. Man ce qui m'a choqué c'est la sérénité de Nabou face au corps d'Aziz. C'est-à-dire que les mots qu'elle a dit, que bakkan la dee la ku nekk day dee, donc elle était trop sereine. Pour quelqu'un qui t'a donné la main, pour quelqu'un qui t'a pris de nulle part, pour quelqu'un qui t'a montré le chemin de la réussite. Parce que sans Aziz, tey Nabou kenn xamul fu muy mujjee. Sans Aziz, elle aurait eu un autre enfant. Mënoon nañ ko ëmbalaat. Mu nekkaat encore dans des problèmes. Mais Aziz lui a donné la main. Et c'est ce qui est rare, Kali, de nos jours. Une personne qui te donne la main non amul man boog musuma am ku ma jox loxo ci samay problème ba ma amee problème yow rek laa gis moo tax ma téye la donc dama xam ni que nit ki mën na la apporter un soutien moral apporter la un soutien physique apporter la un soutien financier aussi yokku la xel yokku la xalaat ba nga mën defaraat sa vie ba nga mën nekkaat une dame reconnue à travers tes séries nga am ay fans nga dem ba représenter dara. Donc moi je pense que la vie avait donné une seconde chance à Nabou mais c'est Nabou qui n'a pas su saisir sa seconde chance. Moom moo yàq lépp, elle va payer les frais, elle va payer les pots cassés, elle va en payer les pots cassés parce que man je ne vais jamais être avec le mensonge. Du ma mës a nekk si gis dëgg bu pa di teg sama tànk franchement du ma ko def parce que bu nekkoon sama mag lañ ko def du ma neex su nekkoon sama rakk du ma neex donc man je ne peux pas fermer les yeux par rapport à ça. Ni ñu yaatalaat xol yi rek te gën a muñalante gën a bëggante nit ki bu dee soppoo ko bu dee li muy def neexu la tout bonnement laisse-la partir. C'est pas la peine de forcer d'être avec elle c'est pas la peine nga koy yàkkal parce que fii lu fi waay ren sa loxo lay naaj tey Aziz ni mu demee nii wallahi lazim li ma koy ñaan rek mooy ne suuf sedd ci kawam coow li bëri na et on pense même pas au repos de son âme en instant yi ñun ñëpp ñu ngi waxtaan mais kenn xamul ba xam Aziz noppaleku na wala noppalekul suul nañ ko gaa mais son âme doit être reposée te pour aamu Aziz mën a noppalu ko ci jàmm il faut que ñu def ñaawteef yooyu noonu képp ku ci takk ñu tëj la su ko defee xol yëpp mën a sedd moom mi ñu rey mu mën a tàlli yàlla jéggal ko ay bàkkaaram yàlla yombalal ko demam te mu musal ñu te mu aar ñu tamit ñun ñii fi des ñu jàng ci tamit leçon xam ni que la célébrité encore une fois a de très bons côtés mais encore une fois la célébrité du jour au lendemain peut tout te prendre tey lu la siiw may mën na la ko xañaat lu la siiw may mën na la ko xañ et quand tu dis que on devrait soutenir on devrait ne pas mettre sa fille la fille de Nabou Leye on devrait ne pas la mettre dans le discours moi je dis que coach ça c'est pas un discours à tenir parce que yaay naw di nga doom nawle la mais aussi wayjur nawle la te yëmbal xiyaam dinañ la laaj na nga sàmmee woon sa njaboot te bépp wayjur buy dund nekk ci kaw suuf nekk jigéen nekk influenceuse yaa xam nga nekk star kenn xamula dafa am loo war a bàyyi ci sa njaboot quoi qu'on puisse dire tey bu doomam exposé ci problème de meurtre bi c'est sa maman n'a pas su prendre les bonnes décisions te gis nga tey muy man mii tey lu ma defoon lu bon lu nekk Ahmadou dina ko dégg Malick dina ko dégg donc man Nabou Kébé je suis responsable de mes enfants donc lu ma def rek dafay entaché ci seen avenir day entaché ci seen vie donc yaay nawle la ni doom nekkee nawle donc je pense que Nabou n'a pas su saisir la chance que lui avait donné la vie et malheureusement elle va en payer les pots cassés c'était ma contribution si détail bi nii parce que man du ma la mën a gis en live te du ma yéeg am na solo sama waa Nabou Kali keroog damaa ñëw yéeguma woon ci live bi ndax dama sonnoon waaye dama dégg Nabou mu ne daa changé tur bi Nabou nga ne noo tudd léegi Brigitte Mendy Nabou s'il vous plaît. Brigitte Mendy laa séparé ngénte bi après parce que Nabou bi moom metti na ma fu ma tourné ñu naan Nabou et man c'est comme si que man la ñuy waxal parce que Nabou laa tudd donc Brigitte Mendy rek mbaaya pour ñu continuer merci beaucoup. am na solo ñu jaajëfalaat lu baax xam naa comme suba da ngay teel a dugg ca magasin ba jigéen buy béy waaram la macha allah di ku gëm boppam liggéey rek comme nu mu ko waxee sama nit la dama doon dem këram muy ñëw sama kër souvent mu taal otom jël si ma ñuy partager parfois mu ñëw WhatsApp Kali namb naa la sama rakk yi foo nekk sama mag ji maa ko mag nag fi nga koy gisee ni dafa dooji rek waaye xale bu tuuti la 30 ans la am mais amal jàmm.